xay bi dama dee jëri lu bari, xay bi dama si jënd di jaay, damay jënd gerte, damay jënd dugub, damay jaay ndugg bu sew, man damay jaay galaas ak ay aysan yëpp dama koo jaay sa xaalib, si laay fay suma iscool xale yi, seen iscool fiis bi yëpp si laa koy fay, sa xaay boobu laa koy fay. Xaay boobu amoon na ko njëriñ, dëgg yàlla waaw.